assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu nuyu ñëpp ziyaara ñëpp ndokkeel ñëpp ci turu ak ndigalu sëriñ Mouhamadul Mansour Sy mi toog nga xam ni yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam moo ñu boole diine boole ñu tariqa boole ñu wante kër maamam boole ñu su doon lu ma xewle su fa ñëwee moom wala Serigne Ousmane Keita ñëw du ma wax pexe mu ne dinaa ko def nag pour wax wante ñu ni ma déedéet doo fi wax wallahi alazim kon tey loolu moo waral ma yëkkati kàddu ci turam ak turu famille sant yàlla subhanahu wa taala nag bim ñu dajalee ak ñu sopp koo xam ni ku ko sopp ku nekk ñu am ci yow yaakaar ndax almaru maa man ahabba ja mooy tax sëriñ bi dinañu ñëwal insha allahu taala ci maaya boobu maaya dunyawiya la wala maaya uxrawiya la almaru maa man ahabba nit ku ne ka mu sopp rek lay àndal ndax fii la ndax ca barsàq la lay xaar ngeen ànd fa wala boog biir aljana lay xaar ngeen ànd fa ñu xam taajul aarifina Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijaan Cherif radiyallahu taala anhu mi ngeen sopp ba xam maaya boobu maaya lan la dinañ ci xam dara léegi nii ci biir thème bi ñu nuyu leen tabaarakallahu ci turu famille imam alxaaji Papa Sy rahmatullahi alayhi wa radiya anhu yàlla yàlla dooli leeram lu mu jëfaloon diine jëfal ko tariqa bi ci kaw suuf yàlla ko yàlla fay tey fa mu nekk wante lu cay barke yàlla ko yàlla wasal ci njabootam nag diinan wa tiinan mooy njaboot goo xamante ni gu mu jaboote ci boppam ci deretam wala gu mu jaboote ci ruuxam ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak ndokkeel bi sëriñ Mouhamadul Muxtaar Ka wàcce ko wàcc waayam ndax dama ni woon sax jarul kenn di wax jarul kenn di jël kàddu du man du keneen nañ ko bàyyi rek mu dugg ci thème bi direct ndax comme timis dañoo war a def ñaan te soxla nañu waxtaanam ndax li tax ñu soxla waxtaanam mooy al ilmu maa fi sudur laa maa fi sutur dafa am koo xam ni soo toogee ak moom déglu ko ndax li mu lay wax mënu néew na nga gëstu téere ba fekk ko ci am na xeetam al ilmu maa fi sudur laa maa fi sutur su boobaa nag taataan gañ ca nama taataan moo tax ñu bëgg koo yaatalal waxtu wi tabaarakallahu sëñ Mouhamadul Mokhtar say soppe di la dalal say xarit di la dalal say mbokk di la dalal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla la yàlla taxaw yàlla la yàlla sàmmal boppam yàlla la yàlla wattul boppam waaw sunu sëriñ moom moo ñu ko doon wax yàlla leen yàlla sàmm te wattu leen mu ni ku yàlla sàmm doo ruur ku yàlla wattu kenn du doo ruur Mokhtar Ibrahim est-ce que xam na ko waaw est-ce que way juróom moom mii toog ak way juru sëñ Mouhamadou Mokhtar am nañu ànd nañu fanweeri at ak juróom-ñett ak Serigne Habib Sy caatum maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu kenn ku nekk xam na alxaaji Alioune Ndiaye Daaro mu nekkoon fii aan lu nekk doxal na ko ci kër gi nee na moom mii seen kër la njëkk a fanaan ci Ndakaaru ànd ak way juróom moom mii ñu jóge woon Tiwaawan nee na moom mii toog tudde na way juróom doom nee na dafa napp nag ci góor gi nee na loolu sax waru ko woon a wax léegi dafa bëggoon a bàyyi bay présenté rek wante moom dafa xaalu rek tabarakallahu nii mu ko waxee nag noonu la koy waxee ci groupe bi neen ñuy wax Mouhamadul Mokhtar Ibrahim Ka macha allah sëñ Mokhtar ñu nuyu ziyaara sunu goro kii mooy yaayu soxna Mouhamadul Mansour yàlla yàggal taxawaayam ci kanamu njaboot gi
ñii ay sëram lañu yàlla yàlla fay leen seen taxawaay rafet na yàlla yàgg ni ngeen jàppe Mansour yëg nañ ko xam nañ ko ndax olof nee na genn golo gudd na ca sëq wante lu ca dal borom yëg ko seen taxawaay rafet na ci biir ak ci biti yàlla fay leen ko yàlla yàggal taxawaay nee na ki ñu dendal soxna umm la doomu maam Ansu Ñang tabaarakallahu way juróom di ku baax macha allah def lu nekk ci Sénégal def lu nekk ci àddina bi yàlla wasal barke ba ci yéen yàlla ko yàlla fay fa mu nekk tey bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu aji màgget yaag bokk yi nga ko àndal yëpp ñoom Adja Aysatu tabaarakallahu yaay Umu Aan yaay Alimatu Jaxate Adja Aysatu Jàllo ak magam bu jigéen bee nag Adja Ndey Faatu Njaay ñoom yaay Julde Ñang macha allahu ñëpp rek yi ngeen ko bokkal ñëpp rek bi sifa amma d'une manière générale yàlla na leen yàlla fay fa sarmul ahdi lil mahbubi shay'un ashaqu ala al muridi min an-nisali tabannaaka doomu naala tabannaaka rasul wa qala inni muraqikum ila subulil maali fa anta al-khatm والكتم المكنى شتجان أبا العباس يا حسن الخصال سراسر النبوة فيك حقا فنور الشمس باد في الهلال ما شاء الله جرجف إليك وإلا لا تشد الركائب وعنك وإلا فالمحدث كاذب ومنك وإلا فالعطايا خليلة وفيك وإلا فالمؤمن خائب ما ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di ziyaara mbokk yi fi teew yëpp di li ma war a njëkkee ci nuyoo ci ay kilifa yu fi teew ma mujjee ko ma jiital ci rek benn muy laytaayu waxtaan yu mooy nuyu suma sang bi ak si léegi muy soxna Fat Si bu sunu baay Alhaji Abdoul Aziz Si Dabakh di ñaan yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla dolli tawfiix nit la ku baax la ku jàppandi te Cheikhuna Tidiane booloon na ci ay sartam sa jëmm ji na disponible soo bëggee dajeeg man ëllëg wa jud bi nafsi in tuhbib liqaana Cheikhu Tidiane waxoon na ko waaye damay tëb rek dugg ci waxtaan wi Oustaz Omar yaa mu utal thème parce que mahabba boobu nga wax moom mooy doon thème bi ci la ñuy waxtaan incha allah waaye li ma bëgg mbokk yëpp xam alaaji li ma bëgg taalibe cheikh yëpp xam Cheikhu Tidiane tëj defar la fi fekkoon tëj defar tëj waa ji ay fan dog ko defar la fi cheikh fekk cheikh moo fi indi tijji defar cheikh tëj defar la fi fekkoon tëj benn waay weer wala fukki fan ak juróom wala ñaari weer mu doog a mën a am benn énergie boo xam ne bu soxlaa yàlla ci lay taxaw ut réseau bu amee réseau nag envoyé message am dara loolu la fi cheikh fekkoon cheikh nag moo fi indi tijji bàyyi la ci ëtt bi ngay lekk ak sa njaboot ak di naan ak njaboot ñu lay gis nga di leen gis nga jekki ba mu yàgg am énergie boo xam ne waa jee ñu tëjoon amu ko waaye repas bi ñu cheikh jox bi ñu tijjee ñun dañ koo xeeb waaw ñun taalibe cheikh yi dañ ko xeeb taalibe cheikh yi lu ñàng rek lañ bëgg bu ñàngul rek baaxul te cheikh lim ñu jox amul cholestérol déedéet amul cholestérol gars yi nag ñoo ko fiy bàyyi dem ut repas boo xam ne dafay am cholestérol Cheikhuna Tidiane yi soxna Fat Si tëj defar la fi fekkoon waaye cheikh a fa indi tijji defar xam nga li fi amoon a tarbiya bil xalwa sëñ ba rabba bi la xalwatin gars yi nag wa rabbaw bi xalwatin bi laa xalwatin rabba moom cheikh gars yi nag wa rabbaw ñoom bi xalwatin ah fa shattaana ma bayna al yazidayni man hala loolu la ñu fi cheikh bàyyil
jël ko ci alquran. xam nga li gën a jafe ci sikkar mooy azkar nabawiya. lii may def yonent bi nee na moo gën a jafe ci kurus. bëri na kuy kërëng yi boo ko laajee lii ngay def du la wax mu ko yonent bi nee na amul source. waaye lii may def yonent bi nee na ku ko def am nangam ku ko def nangama la ciy fekk looloo gën a jafe loolu la ñu Cheikh jox muy azkar nabawiya. looy def ci tarixa bi rek mën nga ne Sayyiduna Muhammad nee na nangam wala nga ne alquran nee na nangam muy astaghfirullah bi muy salaatu ala nabi muy laa ilaha illallah mu wutal la ci doos boo xam ne moom ngay jëfandikoo. li doy waar mooy waa ji sëñ bi buñ nax suñ bopp. koo xam ne moom nga yaakaar mu ne la del def lii defee ko nii bu ëllëgee nga am lii ak lii yow nga bàyyi ko fa uti leneen di ko defee ni nga bëgg a yaakaar lam la wax du sotti. Cheikh Hadji Mansour nee na bu sartu dàqoo rek lañ sartoon dàqu na inintafa sartu fal masruutu muntaqilul la tarju fil bay'i ba'da nakse isaada. Cheikh Hadji Mansour nee na bu ne la booba joxee mbaxana am 1000 francs joxe woo mbaxana doo am 1000 francs. léegi nag charte tarixa bi condition yi ci la tënku taaliba bu nekk da ngay seet ñaata nga ci am nga ne man de am naa 5 points dese na ma 8 wala nangam ak i nangam. xam nga li taaliba cheikh yi gën a bëgg tur woo xam ne boo ko defee léegi am nangam asmaul xawaas. te benn waaye dafa ñëw ci Cheikhuna Tidiane yi ne ko ndax mën naa jëfandikoo asmaul xawaas. Cheikhu Tidiane bind ko leetar bu doy waar na ko taaliba yi déglu. lan mooy asmaul xawaas tur wi de ku koy def da nga am nangam ku koy def da nga mel nangam waaye tur wu lay àggale ci borom bi moo jafe. loo xam ne da nga koy liggéey ngir yàlla dem ba yëg ne am nga sa borom boo soxlaatee sa borom doo yor course concentration ngay def rek wax li nga bëgg yàlla sottal. loolu cheikh a koy joxe. yasqi al muridina min kaasil wusuuli. al wusuul mooy accès boo demee ci aéroport yi lu ñuy bind al wusuul bu dee départ bi ñu bind intila waaye wusuul mooy kaas boo xam ne boo ne ko sàcc rek am accès ci sa borom mun a cheikh a koy joxe. yasqil muridina min kaasil wusuuli. lim la jox nag nga bañ koo xeeb. benn waaye dafa ñëw ne Cheikhu Tidiane dama bëgg laaj ko turu asmaul xawaas lu may dóor ndax marché bi dox lu may dóor ndax gaa yi bëgg ma lu may dóor ndax lii ak lii ak lii. Cheikhu Tidiane tontu ko xam nga nu wax ci leetar bi dafa bind ne fa min afxaril abidi ila mawlaahu alganiyi alhamid. leetar baa ngi jugee ci ki nga xam ne mbooleem kuy soxla yàlla moo la gën a soxla yàlla. xoolal cheikh adresse bi mu jox boppam mënoon naa teg loxoom ci dëndam na man Cheikhu Tidiane maay bind leetar bi waaye daf ne fa min afxaril abidi ila mawlaahu alganiyi alhamid. daan ne aamalahu llahu bi fadli man Cheikhu Tidiane yàlla na yàlla jëflanteeg man ci ngëneelam. kon lim jëf ci ay jëf yëpp zawaaya yeeg mbaax geeg yëpp tegu ci bëtam na ma yàlla jëflanteeg man ci mbaaxam rek. waaw leetar bi fan la jëm mu ne ila muhibbina fillahi. yaa waxoon mahabbatu de fa laa jëm. loo ciy déggee taalibe bi ñëw jël wird ci yow daf la yàllaa tax mu ñëw wut si la. ila muhibbina fillahi moo tax première condition ci tariqa bi diggante taalibe ak morom ma mooy almahabbatu bëggante. moo tax daayira yu mujj yëpp benn mbokk nee na ma sëñ Mansour nee na ko ci mujj ak dundam sëñ Babacar Si daayira yi ñaan joxe rek ki ñu ko wax de mu tax bii na fii laay la. lu tax mooy première condition ci tariqa cheikh maa ngi ciy ñëw parce que bala ñoo mën a ànd jigéen ñi bala ñoo mën a ànd mooy il faut suude wu am mais fan ngay teg sa tànk pour suude wu. Alaaji Malik def na code bi Cheikh Hadji Malik radiyallahu taala anhu def na code bi kenn du moom. léegi leetar bi lay àggale mu ne ilaa muhibbina fillaay. waa ji kat daf maa bëgg rek te yàlla tax kon leetar bi ci moom la jëm. daan ne fulaanun ibni fulaan mënoon naa wax ne diw doomu diw la te kon bu ko waxoon ba léegi ñu xam ne diw kat maamam moo defoon njombe lii ci kanamu cheikh waaye gis nga suutara dugg na fulaanun ibni fulaan diw doomu diw ah daan ne ko asalaamu aleyka wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamu aleyka ji rek mooy tax nga xam ne cheikh da koo jéppi bu ko jéppi loon wax asalaamu aleykum asalaamu aleyka wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ne ko ama baad fallazi sa'alta anhu li nga may laaj min at-tasarrufi bi daairati shaziliya wa asmaiha wa xawaasiha fal jawaabu an zalika li nga may laaj ne da nga bëgg a jëfandikoo daairatu shaziliya tactique yi ci nekk jagle yi ci nekk cheikh na ko tontu li mooy i'lam xamal ne ana tamassuka mooy bi maa fi kutubi ahlil xawaas téere yooyu nga xam ne li muy jàngale mooy ku def nangam am nangam ku wird nangam am nangam nga ngoy ci rek sëgg ci cheikh ne ko anna tamassuka bi maa fi kutubi ahlil xawaas min daairati zaziliya wa asmaiha wa xawaasiha mu ne ko kasarabin bi qi'a mu ne ko mi ngi mel ne njunux loo xam ne gis nga tali bi su tàngee nga séen benn affaire foog ne ndox la nga waaxu dem di naaju bu tàngee boo xoolee digg tali bi da ngay gis mu mel ne ndox a fa nekk waaw nga waaxu dem foog ne ndox la Cheikh Tidiane ne nga dem fekk du ndox maanaam liñ ciy yaakaar ci wàllu yàlla doo ko ci am mu ne ko kulluha kasarabin bi qi'a loolu la ko wax kulluha kasarabin bi qi'a li nga yaakaar ne moom nga ciy am ci wàllu yàlla doo ko ci am cheikh na ko maa fi jamiiha illa taab wa tama yooyu yëpp li ci nekk mooy coono bi ñu ciy def ñetti fan yi juróomi fan yi ci nekk di kër-këri toogaay bu métti bi ak xemmem bi ngay xemmem chaque jour affaire yi ñëw waaye doo ci am yàlla lu tax nga am ci yàlla laa yujadu fiha xalilun min al faida wala jadwa min al aida lu toll nii ci njariñ doo ko ci am tur wi du nekk tur woo xam ne day tabe ci yow ba nga xam ne heure boo ci wooyee yàlla sottal li nga bëgg kon asmaul xawaas yooyu te lu la ci yóbbu mooy lan ut lu ñàng rek moo la ci yóbbu ah ya'lam anna tamassuka bi ma fi kutubi ahli alxawaas min daairati sazili wa asma ilahi wal xurufi wal jadawili kulluha kasarabin bi qiya ne ko xaatim yeeg araf yeeg calcul yeeg yëpp mi ngi mel ne ngenaaw loo njunux loo xam ne da nga ko séen ci digg tali foog ne ndox la nga dem fekk du ndox waaye du tax nga am ci yàlla kon li nga xam ne boo ko liggéeyee bu paree nga am ci yàlla mooy lan lii la Seexuna Tijaani jox radiyallahu taala anhu léegi nag bala ngaa egg ci wirdi wi ak mbooloo mi ak rassemblement bi lan mooy tax affaire bi suudewu taalibe cheikh na xam ne code bi Cheikh El Hadji Malick bind ci tarixa cheikh daf ne taalibe cheikh li ko njëkk a war ci morom mi lan moo ko njëkk a war ci morom mi mooy bëggante amal la si xuqa alal muridi droit bi war ci diggante taalibe ak morom ma Seydi Hadji Malick ne aazana allahu min al maridi yàlla na ma yàlla musal ci waa ji nga xam ne dafa féttéerlu li ñuy wax ci tarixa bi yoonam nekku ci ñu ne ko waaw li war ci taalibe ak morom ma lan la mu ne fa huwal mahabbatu bëggante taalibe cheikh du yéen a morom ma safaan wala yastaasiru duunahumu shay'an fasal mu asiru loo joteeg nit ki war ñu xool gis ne alaaji mbaay mi ak Pédar mi daf mbir dox na seen diggante war am effet ñu ne ko ak lan Cheikh Hadji Mbaye nee na taalibe cheikh mbooloo mi ku manqué nañ laaj lu tax mu manqué bul wax waxuma ba muy dem bul wax tàgguwuma bul wax boolewuma ci mbiram yaa ngi koy gis ci daayira bi yaa ngi koy gis ci wasifa yi gisoo ko Cheikh Hadji Malick nee na daf leen yitte ba xam waa ji ci lu mu ne yasalu an man gaaba Cheikh Hadji Malick loolu am yasalu an man gaaba nañuy seet ki faddu lu tax mu faddu benn ñaar ñetteel ba Cheikh Hadji Malick nee na wa saqimu yauduhu Cheikh Hadji Malick nee na ku feebar ci mbooloo mi nañ ko seeti waa ji yaa ngi koy gis ci wasifa yi yaa ngi koy gis ci daayira bi gisatoo ko Cheikh dafa feebar Cheikh Hadji Malick nee na nañ ko seeti xam lu ko dal wa saqimu yauduhu kasara wal ali mu teg ci lan Cheikh Hadji Malick nee na taalibe Cheikh foo dajeeg sa nawle ñett yi njëkk ko koo def njëkk koo nuyu njëkk la wax ak moom njëkk a ubbi sa kanam taalibe Cheikh du fasal morom ma kanamam waaw mën soo nee nga njëkk koo jox junni waaye lii de moom am na solo lool waay Cheikh Hadji Malick nee na taalibe Cheikh du fasal morom ma kanamam diw de tase naa ak moom ca mbooloo ma waaye dama ko fasal sama kanam taalibe Cheikh du ko def boo déggee ma ngi naan yàlla ma yàlla rey ci tarixa bi condition yooyu ñoo tax parce que condition yooyu moo tax nga nekk ci biir nekkoo ci tarixa bi condition moo la ciy teg dégg nga sëñ Babacar Si juróom-ñaari yoon ñaan na ko denc ci tarixa bi juróom-ñaari yoon ponkal mu tal sëñ Babacar Si lu tax parce que condition yi moo la ciy bàyyi
yow mënoo nekk taalibe Cheikh te ku ñuy fexeel ku ne ci sa nawle yi yaay jiite plan ba ku ñuy yàq ku ne yaa koy jiitu ku ñuy wax safaan ku ne yaa koy jiite te Alaaji Malick nee na fexeel ba sa mbokki taalibe yooyu ku leen noonu bu mu jaar ci yow ku leen noonu noonoo ko waaw loolu ku leen noonoo ko yuaadi aduwahum mulaasimal mu'taadi du dëgg waaye taalibe Cheikh boo xam ne kuy yàq gaañi wala mu bëgg a gaañ ci yow lay jaar pour mën a jot gaañi yàq leen na ngeen ko bàyyi xel condition yooyu mooy tax nga nekk ci ndax yaa ngi ci biir wala nekkoo ci beneen bi mooy Cheikh Hadji Malick neen radiyallahu taala anhu wala yakun muzdahimal ixwaani fii kulli amrin dunyawiyin waali taalibe Cheikh Alaaji Malick nee na bul dégg mukk sa moroom mbokkum taalibe am lu muy dox ci commune bi wala maire bi wala lu mën a doon sa yitte nekk ci puus ko mu dandu fële yow nga jaar ci suuf rek la problème jël ko lépp lu sa mbokkum taalibe di dox nga xam ne Alaaji Malick nee na amal yéene yi bàyyee ko ko wala yakun musdahimal ixwaani fii kul adduna bi lu ci nit di dox Alaaji Malick Cheikh Hadji Malick nee na bul jaar ci suuf yàqal ko ko beneen bi mooy ban mooy wa an yaral fadlu alayhi lahumu Cheikh Hadji Malick nee na taalibe Cheikh bi soo toogee fii ñu indi fauteuil jàppal na fauteuil bi ñëpp la ci ëpp mérite ba amoon lal boo xam ne dafa lalli ko tey éponge la lal bi éponge bu matelas la fauteuil baa ngi nii yow nga ñëw man ma jël lal bi nga xam ne dafa lalli ko teg la ci daal di xëcc fauteuil bi toog Cheikh Hadji Malick nee na déedéet jox ma fauteuil bi man maay xam nag ne cër bi yow la ma jël ko jox la ko waaye yow njëkkee loolu wala Cheikh Hadji Malick nee na wa an yaral fadlu alayhi lahumu na gis ne sama mbokkum taalibe mii ngëneel lii ak cër bi ci moom la ëpp mérite xam nga bu ñu ci teg wa talabu rida kazaka yalsamu Cheikh Hadji Malick nee na fexeel ba sa mbokkum taalibe mii ngay def lu mu lay gërëme looloo waral ngay bokk ak magum taalibe Cheikh ku mel ne sunu baay Alaaji Abdou Aziz Dabakh ngay lekk moom ba mu yàgg mu dank ab tibb jox la wa talabu rida boo xamul dara da ngay foog ne dara daa ne ci yow waaye ma ngay jëfandikoo wa talabu rida ba amoon leneen lu mu la jox la ko waaye ma ngay bëgg nga bég yooyu yëpp ay joxoñu Cheikh la kazaka yalzamu yombul de yafi yombul de mu teg ci lan wa yataawanu ma al ashaabi ala siyaaqi rabbina al wahaabi lépp loo xam ne sa mbokkum taalibe Cheikh yëkkati na ko muy loo xam ne bëggug yàllaa nga ca yàlla bëgg na ko nee na bul wujjeeg moom jàppale ko ca waaye li xew léegi da ngay yëkkati dara kenn yëkkati fii opposé la kenn yëkkati fee opposé la kenn wujjeeg yow Alaaji Malick nee na bu leen def noonu lii daal bu ci bëgg ak yàlla nekkee bu waa ji yëkkatee jàppale leen ko ci wa yataawanu ma al ashaabi looy déggee ci ma al ashaabi gis nga waxam yëpp danaan ashaab ay àndandoo ngeen ay compagnie nitu yàlla du am surga xam nga lu muy am àndandoo yonentu yàlla Moussa du yonentu la ak xadir di dox ci xaqiqa kii nekk nitu sharia am na loo xam ne booy gis internet bi am na loo xam ne déedéet am na loo xam ne jëmm ju mu ne mat naa topp mooy arrahma al indi ak al ilmu laduni moom la Moussa gis ci xadir te Moussa yonentu la ne ko dama bëgg a ànd ak yow fa wajada abdan min ibadina atayna u rahma min indina kooku am na arhamal indi xam nga arhamal indi bu la ko yàlla joxee même boo amul xam-xam boo defee demande yàlla sottal parce que yàlla déggoon ak yow képp ku ko yàlla def fekk yaa ngi ci say biiri bokk say bokk danañu yëngu danañ baj-baji yàlla bi ko defalee Seydina Muhammad ay mbokkam dañoo mer ndax dañ ne waaw mais kii lii mérité wu ko yàlla mënoon naa xool góor goo xam ne notable la fii ci Faas ci Taïf ak Makka jox ko mbir mi waaye mu jël Seydina Muhammad xeeb ko jox ko wa qaalu lawlaa nuzila haza alquran ala rajulin min alqaryatayn azim yàlla na waaw man ndax ñoom ñooy séddale sama yërmaande ahum yaqsimuuna rahmata rabbika ñoom seen magasin yi donc mënuñoo séddale dund bi ndax buñ ko mënoon ku ne da nga am la sa morom am kenn du ëppale sa morom waaye da ngay gis koo xam ne ma nga am ton kii am saako ceeb yàlla na nahnu qassamnaa baynahum maïsatahum fi lxayaati dunia wa rafaanaa baadahum fawqa baadin darajatin te wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmauna ndegam seen magasin yi ceeb beeg dugub ji lañ mënta séddale mooyam waaye sama yërmaana maay xam jëmm ju ma koy roof yàlla nee na Moussa fekk fa rahmaane fekk waa ji xam-xam Moussa ne ko dama bëgg ànd ak yow waaye ba ñuy taqalikoo baat ba Moussa utilisé mooy ban ca ngay xamee ne nitu yàlla àndandoo lay am
qaal alam aqul laka innaka lan tastatia may sabran qaal in saaltuka an shay'in ba'daha fala musaahaba génnul nitu yàlla àndandoo lay am. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee lu mu am asxaab amul asxaab. Cheikhu Tidiane lu mu am rabba bila xalwatin amul asxaab. Cheikh El Hadji Malick lu mu am ulaa'ika al-qawmu asxaabu rasuli wa asxaabu Tidiane wa asxaabuhu aghnawka an tawsifihi wa huwa bi kulli makkaan. nitu yàlla àndandoo lay am. ma dem. gaa yi dafa leen àndandoo de. gis nga yàlla dafa yàlla sëñ bi gis nga kuy defal yàlla amul soxna Fatou wax naa barki démb mën na leen nañ bàyyi kuy defal yàlla amul xam nga lu am kuy defal sa bopp. loolu doo ko ci dugal rek doo ko continuer ci thème bi. gis nga yàlla daf ne weeru koor booy tukki bu sori ak coono ba may naa la nga dog waaye soo wooree moo gën ci yow waxut moo ma gënal waxut moo gën ci man wa anta suumu xayrun kon loo ko defal. yàlla waxaat ne boo toogee nii publiquement nit ñi taxaw nga jël sa 1000 francs joxe ñëpp gis bëgg naa du ma ko delloo wa in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya waaye boo ko nëbbee jox ko waaji wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqaraa fa huwa xayrun boo ko nëbbee jox ko waaji moo gën ci yow waxut moo ma gënal waxut moo gën ci man moo gën ci yow kon loo ko defal. bagaasu àllaaxira nanguwul accompagner da nga koy feret dama fekk ko fa mais yàlla nee na kenn feretul dara pour man lu waay feret sa bopp nga ko feretal wa maa tuqaddimu kon loo ko defal. loo feret sa bopp nga feretal. action sociale yàlla nee na loo ci def yaa koy récolté wa maa anfaqtum min xayrin fali anfusikum kon loo ko defal. yàlla neen action sociale loo ci def pay ga dama koy matal ba mat ma jëmale ko ci yow wa maa anfaqtum min xayrin yuwaffa ilaykum kon loo ko defal. kon kuy defal yàlla amul xam nga lu am kuy defal sa bopp. xam nga nag ban baat mooy dëggam yéenay joxe yàllaay nangu moom dëgg la yàllaa ko wax waaye kuy defal yàlla moom du dëgg. waaye yéenay joxe yàllaay nangu nag dëgg ndax yàlla moo ne ñu taxaw ci sama buntu naan yàlla baal ma dossier boobu joxuma ko malaaka joxuma ko nitu yàlla joxuma ko wàllu yi joxuma ko kenn maa koy seeral sama bopp maay baale mu compté inna allaha huwa yaqbalu tawba an ibadi lu mu ca teg wa yaxusu maay jël sarax yi kon yéenay joxe yàllaay nangu dëgg la waaye koy defal yàlla du dëgg. dafa na Seydina Muhammad gis nga teraanga jii ma gis jiw am ni ñu koy waxatee R+5 am ku am kii R+5 ñi am immeuble ki am situation bu baax yàlla ne yonent bi gis nga ni ma yëkkatee situation diw ci kaw diw gis nga cër bi diw am ci kaw diw yonent bi ne ko waaw gis naa ko mun na ko nag ni ma koy defee àllaaxira mooy raw bul foog ne yëf yi fii la yem kon nañ takkaat ndigg yi unzur kayfa fadalna baadahum ala baadin loolu dëgg la xoolal ni may gënalee diw ci kaw diw yonent bi ne ko gis naa ko mu ne ko walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila na ma koy defee ëllëg mooy dàq kon lu waay def na nga ko xeeb maa ngi àggale suñu diggante ku yi ci nekk code bi Cheikh El Hadji Malick def Mohamed Cheikh El Hadji Malick nee na taalibe Cheikh day baale tasaamuhun la wax fii zahirin wa batinin dama bëgg nga baale ci biir baale ci biti am nañ problème fii nit ñi atte nga ne bàyyi naa jaar ci suuf dem ci commissariat ba wala nga dem gendarmerie wala nga yàq ma wala nga jaar ci beneen façon dem ci njabarkat bu xereñ pour yàq ma fekk bàyyi nga ba ñëpp xam ne waaye Cheikh Hadj Malick ñaan taalibe Cheikh du def loolu morom taalibe Cheikh day baale ci kaw baale ci biti tasaamuhun la wax fii zahirin wa batinin afdalu rasil maali inda al fatili loolu Cheikh Hadj Malick wax Cheikh Hadj Malick ñaan taalibe Cheikh bul xëy mukk am problème ne diw ma ko teg soo ko defee nee na tooñ nga yàlla ba pare ñàkkee tàggin yàlla laa tusnidil fi'la li gayri laahi bul jël jëf wéer ko keneen ku dul yàlla diw tax awma lii wala mënuma lii nee na soo ko defee taslam kon tooñ nga musi a adabin di laay ñàkkee nga teggin yàlla ndax kullu imrin xalaqahu rahmaanu ma allazi yafalu ya nawmaan lu la dal delloo ko ci borom bi xam nga bu ca tegee Cheikh Hadji Malick ñeen taalibe Cheikh du ñàngal xam nga ñàng amul soxna Fatou si mais ñàngal moo am kenn ñàngut waaye ñàngal nag am na du dëgg ma peedar ñàngal am na Cheikh Hadji Malick ñeen taalibe Cheikh du ñàngal masa takabburu lu waral ñàngal gi alay sa tiinu xanaa du ban wal maaw ak ndox aslu ko mooy sa cosaan ayaa fatiinu Cheikh Hadji Malick kon looy ñàngal Cheikh Hadji Malick ñeen masa takabburu lu waral ñàngal gi
alan takuna mi man li xaw fii laay xat yakuna xanaa bokku ci ñi nga xam ne toog bu yàgg ñu xalaat ëllëg xalaat seen borom seen rongañ tuuru mu ne xanaa bokkoo ci ñooñu nga ne ko ankay mu ne kon looy ñàngal Seydi Hadji Malick nee na maza takabburu looy ñàngal alam takun nutfatan min maniyyin tumna wa baadu xanaa du ci toq boobu rek lañ la bind te bala ngaa génn àdduna nekk médd foo nekkee médd dootoo xaj ci kër gi morgo ba rek ngay xaj te situation boobu nee na comme fokk nga jaar ci Alaaji Maalik nee na looy ñàngal Seydi Hadji Maalik nee na looy ñàngal xanaa bokkoo ci ñuy xaar tiit ma ëllëg tey rek bu la gendarmerie joxoon convocation altine tey la dimanche convocation mercredi fii ba mercredi da ngay soppi aw doxin ak aw toogin te xamagoo luy xew fii ba mercredi saw doxin nag da ngay yaru mel na ku feebar te xamoo loolu gendarmerie di doy Seydi Hadji Malick nee na comme yow ëllëg tiit ma xanaa bàyyi woo ci xel boo ci bàyyee xel looy ñàngal ah Seydi Hadji Malick nee na bu sa mbokkum taalibe di dox dara nga jaar ci suuf wax ba mu yàqu mbaa nga dox ba mu yàqu Seydi Hadji Malick nee na yow mi ko def loo dëgmal yàlla dana ci xëpp suuf da nga départu naaru góor waaye da nga àggu ganaar Hadji Malick moo ko wax de te nee na loolu ci jawaahirul maani laa ko gis Cheikhu Tidiane wax ko wa jaa fi jawaahiril maani min za muqirrul ayni zil imaani wa man yudayi an xuquqa sahbihi fallahu yabtali isu akasbihi loolu buñ ko jëfandikoo suñ diggante dafay suudewu ku nekk sa borom suñu bàyyi Sëriñ Fallu Mbakke dafa am jëmm ji ñëw ci moom ne ko sëñ bi day barab ba ma nekk jëmm fa joo xam ne lu mu gis muy ñëw ci man mu jaar ci suuf yàqu ko sëñ Fallu ne ko rëddal aw rëdd waay mu rëdd mu ne ko rëddal weneen mu rëdd weneen sëñ Fallu ne ko ndax rëdd wii mën naa far wi mu ne ko déedéet Mbakke mu ne ko rëdd wii nag ndax mën naa far wi mu ne ko déedéet Mbakke mu ne ko yow mi ko rëddoon faral nee na waaju far mu ne ko waay kenn mënta far kenn waay ki bind rek kay far waay ah kenn mënta far kenn ki bind rek kay far te loolu xadis la yonent bi nee na Jibril moo ma déey ne benn bakkan du génn àdduna te sa wërsëg matul inna ruuxal qudusi nafasa fi ruuxi lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha ittaqullaha wa ahsinu fi talab mu ne Jibril moo ma déey ne benn bakkan du génn àdduna te sa wërsëg matul kon mu ne kon nit ki na ragal yàlla te rafetal ni ngay wutee ragal yàlla te rafetal ni ngay wutee wutin wu rafet waaye ñu la neex wutee baaxul beneen ba ci des nga xam ne ñu ngi koy def mooy yàqante bi da ngay dem ci internet bi xool gortu set wecc ngeen xaaral ma yàq ko pour am buzz xam nga yàlla waxul yàlla avant wax sax yàq nit ki mais def na bëgg gi rek toog gi nga toog fii rek bëgg a dem parcelle yàq fa Mansour wax ko gros mot yàq fa Omar Ndiaye wax ko gros mot bëgg gi rek yàlla nee na bëgg gi nga ko bëgg rek dana la teg gàcce fii ci àdduna ba àllaaxira ma teg la ci mbugal inna allazina yuhibbuna la wax an tashia al faisha fi allazina amanu du mahaba bi rek moo feeñ foofu inna allazina yuhibbuna an tashia al fahisha fi allazina amanu lahum azabun alimun fi dunya lahum xisyun fi dunya wa lahum azabun alimun ba léegi dañ am fii gàcc bëgg gi rek moo tax Cheikhuna Tidiane nee na ngeen moytu dem di gëstu ayibu jullit ñi waxul ayibu Tijaan yi de ayibu jullit ñi sa yitte yëpp mooy xool diw ci lu mu yendoog lu mu fanaan la ca baax nga gëmm ko la ca bon nga jéem ko tas Cheikh nee na képp ko koy def bala ngaa génn àdduna dana am loo doon nëbbu loo xam ne bëgg woon kenn yëg ko yàlla dana ko xawi ñëpp jot nga génn àdduna mu xawi sa sutura njaboot ijtanibu albahtha an awratil muslimin loolu la Cheikhuna Tidiane wax ne fa inna man tatabaa zalika képp koo xam ne sa yitte mooy loolu fadaxa allahu awratahu wa hataka awrata banihi min baadi est-ce que loolu mën a fen jar na ko lu xew nga dem wax léeg nga keree Cheikh Tidiane nañ ko moytu mu teg ci na nitu yàlla yii warmaan leen Cheikh Tidiane yox de fa azimu xurmatal awliyaa fa inna man azama xurmatahum azama llahu xurmatahu wa man ahanahum azallahu llahu wa ghadiba alayhi danga dégg taalibe cheikh boo xam ne ndeysaan buñ tuddee beneen kilifa na nga koy prêter daf lay metti lool yow sa yoon nekkul ca la mu doon yow sa sëriñ moo la wax ne diw warmaal ko boo ko warmaal doon ngir yàlla yi nga warmaal ko ngir di la sa sëriñ sant waaye jàppee ko jàppin wu woyof
ñàkkal ko solo danger bu rëy la te kilifa yi ñu am yëpp wan nañ ñu gis ku ne gis na Baye Abdou Aziz Dabakh lu ñu ci liggéey ñëpp gis ko bu ko bàyyee mu waxee moom mu bind ko wax ko mu jëfandikoo ko kon loolu nañ ci représenté Cheikh El Hadj Malick Cheikh El Hadj Malick wax nag ne gis nga li gën a jafe fi nekk nii mooy am juróom-ñett fukki at bëgg a dem ci juróom-ñeent fukki bëgg a dem ci téeméer at moo gën a jafe Cheikh El Hadj Malick nee na nag li lay may téeméeri at mooy nga rendre service jaam yi baax ci jaamu yàlla yi mooy maye téeméeri at julli gu bari mayewu ko naafila mayewu ko wérdu gu bari mayewu ko rendre jaam yi rek taxaw jaamu yàlla yi rek Cheikh El Hadj Malick moo ko wax de wala yazidul umru illa al birru Cheikh El Hadj Malick nee na dund du yokkoo mukk lu dul ci mbaax jëme ci jaam yi ñu ne ko si ndax yaa ko wax mu ne déedéet wa hakaza rawa rasulul barru sayyidina Muhammad mu baax mi moo ko waxee nii ma waxee leen ko nii mu wax ne moo tax baax ci jaamu yàlla yi dafa am solo gis nga tubaab yi li ñuy def nii aide yeeg action sociale yeeg utal la kër ak regroupement familial yeeg mbooleem yonent bu mës a ñëw ci loolu nga doon dox ndax xam nga sànq maa ngi wax ne boo yàlla boo defee tan yàlla naan foofu wa xayrun lakum moo gën ci yow benn nag moom yàlla def ne moo ma gënal xam nga mooy ban mooy ku fekk sama mbindeef nga taxaw ci moom alxalqu iyaalullahi la wax afdaluhum inda allahi anfaahum li ayaali bu ne alxalqu nag animal yi bokk nañu chrétiens yi bokk nañu juif yi bokk nañu képp kuy borom bakkan nga taxawu ko yàlla nee na yaa gën ci man fee da doon wax ne moo gën ci yow waaye fii moom def na yaa gën ci man taxawu nitu yàlla yi ngay gis nii tey ñëpp dégg leen biñ daan julli am na ñu doon julli ndool am na ñu doon woor ndool ci jàkkat yi am na ñu doon natt ndool asaka waaye seen menn mbagg mi dañoo wuutu yàlla ci jaam yi ki xamul nga fexe mu xam ki mënul nga fexe mu mën ki bokkul nga fexe mu bokk lu waay taq-taq nga jël xam ne ba àdduna sosoo ba léegi ku baax ay yor ku bon mais ku bon du yor ku baax lu leen yàlla faye leen jaamu yàlla yi liggéey baa ngi ci jaamu yàlla yi tubaab yi itam gis nga seen jaamu yàlla yëpp taxaw nit ñi la gis nga lansaar gi ngay dégg ak muhaajiroon lansaar xam nga lansaar lañu am xam nga lu leen ko may julli mayu leen ko koor mayu leen ko de gannaaw bi ñu gëmee Seydina Muhammad ba pare ñaari condition rek moo leen ko may yonentu ñaari problème la amoon buy wax mbokk yi dañuy pël làmmiñ wi ak gémmiñ jeeg di ko ba max waaye kii làmmiñ dafa lansaar ñëw dindi ko parce que lansaar ay ceddo la ñu woon dund na téeméeri at ak ñaar fukk xeex nañ ko seen biir ñoom bokk benn maam waaye nag dañu am personnalité am dignité ay ceddo la ñu woon am personnalité am dignité nangu liggéey kenn yebu leen ñu jël seen nangu liggéey googu ak seen ceddo googu ak seen personnalité boobu ñëw na Seydina Muhammad ñun am nga lu yonent baa ngi am lu baax waaye amul doole ju ko téye ceddo yooyu ñëw jël ko def ko nii ba kenn ñemeetu koo laal gis nga làq googu ko ceddo yi làq jamono bu ne alxuraan nañu koy fàttale aawaw foo gis aawaw rek làq ga la ñuy fàttale ceddo yi làq gi ñu làqoon Seydina Muhammad wan na soroo ja xam nga mooy lanam xaalis bi ñu amoon ak teraanga ñu séddoo koog yonent bi ak ñu yonent bi àndal nga xam ne dañoo néewoon doole amuñ lu bëri ba ñooñu ku ne gis sa bopp ba am ñoo xam ne màkk lañ nekkoon bañ déggee yëf yi dañoo daw commencé gàddaay yi yonent bi ne ko gàddaay nag ilallaahi wa rasuuli fa hijratuhu ilallaahi wa rasuuli waaye nag man haajara ila dunya aw imraatin yunkihuhaa fa hijratuhu ila ma haajara ilay boobu dañoo dégg hébergement ba ak toppatoo ba kon lansaar li ngay dégg lansaar yëpp bu dul woon taxawaay boobu ci amono dong la ñuy dugg la siina amono waaye gannaaw bi ñu gëmee yonentu nag dañ ko laq ak seen doole protéger ko mais jël seen ndimbal na jox moo tax àdduna ñaar rek fi am taxawal ak taxawu foo gis wàllu yàlla taxawul boo ko taxawoo ba noppi yàgg waa ji ko créé yéen a bokk yool bi jarut ngay taxaw mu lay ñaanal ñaan gi bénéfice la yàlla ko wax ki jëmbat garab gi ak ki ko suuxat ba ker am ñoo bokk yool bi وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله وقد نصروا مولاي صل وسلم دائما ابدا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا
هاجروا وله آووا وقد نصروا بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا تجان قدوتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ونجليه نجلي عثمان الذي انتشر به طريقته يا هذا الوزر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم bu ngeen gisee wax lim daiman abadan ala habibi wa ahli albayt kullihim مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصليا يا الهي واجزيا ابدا عنا محمدا المختار بالقدم mënoon nañ dugg fu bëree bëri dégguma su ngeen gisee ñu waxtaanee lii mbooloo mi il faut suudewu am leneen lu ciy tege ci ku ne xam ban bët nga war a xool sa morom ci worma ak respect ak considération loolu moo tax ñu dugg loolu mbooloo soo bëggee ñu continuer il faut nga wax lu leen di suude ba pare lu ñu ciy teg ko ci mën naa occasion dara am ñu wax li nga xam ne moo ñu wat ci zaawiya yi xam nga boo gisee Sëriñ Babacar Sy ñaata yoon la ñaan dee ci tarixa bi fa nad'u laaha mawlana mamatan tariqatahu inni arjo mawtan karaman bi tariqatina ni'mal amalu man Babacar Sy yaakaar naa danaa dégg de wooy rbaa ngi dem fa muniyati saahi faqat fi tariqatina hiyal maniyatu fiha saaka maamoon yi sama mébét rëy na ci tarixa bi ñu ne ko lan la mu ne mooy faatu ci rek man Babacar Sy amawlaaya nad'uka alwafaata ilahana tariqata haza alkamil almutadarik muniyatu haza alabdi an tumita ala tariqi cheikhihi xam nga lu tax loolu condition yee tax parce que taalibe Cheikh laa rek ci sa mbaxana mu xonq waxuma nag mbaxana Cheikh laatir mi taalibe Cheikh laa rek ci sa manto taalibe Cheikh laa rek ci sa garam bu ndax sa bopp la Cheikh Hadji Malick nee na yow mi jublu Cheikh sa biti lu mu yanji amul solo ci Cheikh considéré wuñ ko wa zahirul qasidi la yu'tabaru inda al wali ñu ne ko tax mu ne wal batinul mu'tabaru biir gi la ñu xool na ko wirdu yi def sa xol bi na ko tarixa bi def sa xel bi na ko tarixa bi def sa ruu gi na ko tarixa bi def su yooya baaxee nag rafetu biti ya dafay gunge rafetu biir ya fu mbubb rafetee kenn ëpp la ci mérite fu mbaxana rafetee kazalika leen lu rafet kazalika waaye nag
la ngay liggéey muy istighfar ba salaatu ala nabi laa ilaha illallah ba mooy raxas xol bi fekkoon na ko muy përëm mu def ko or mooy jël xel bi fekk defoon na ko muy përëm mu def ko or fekk ruug yi mu nekkoon përëm mu def ko or su jëlee xol bi def ko muy përëm sa yéeney tey mooy gën a rafet sa yéeney juróomi at ci gannaaw su jëlee xel mi def ko or sa xalaatu tey mooy gën a rafet sa xalaatu juróomi at ci gannaaw su jëlee ruug yi def ko or sa jaamu yàlla tey mooy gën a rafet sa jaamu yàlla juróomi at ci gannaaw nga am stabilité dal parce que yooyu ñooy organes yi nekk ci nit oto ku ne xam ne oto bu organes yi baaxee lu oto ba ñaaw fu ne mën na faa dem organes yooyu la tarixa bi di wiise defar ko am na ñu ko xam ñu ko aj ci kurus gi rafet gi yor kurus gi rafet Fass laa ko jëndee Makka laa ko jëndee Cheikh Hadj Malick ñeen intéressé wuñu waaw defal kurus gi ba mu baax mandargal ko Cheikh Hadj Malick ñeen intéressé wuñu fexe ba xam code bi boo juumee xam noo koy defaree xam na ngay defee ci wasifa wa loolu mooy li nga xam ne moo ñu intéressé imam Alaaji Gaye ca Treichville Côte d'Ivoire damaa dem Côte d'Ivoire ñuy waxtaan 98 wala 99 mu ne ma dégg naa ci làmmiñ sëñ Muniru Sarr sëñ Muniru na ko dégg naa ci làmmiñ sëñ Saybatu Fall ne dafa am benn bis ñuy wasifa Cheikh Hadj Malick ñëw fekk mbalaan mi rànq ñeenti nit nekk fa Cheikh Hadj Malick ne ko Saybatu ana gaañi mu ne ko gaañi de xanaa seen bindu démb yi comme moom moo yoroon dars yu jàngale leçon yi ñu jël démb ca lañ nekk di nër yi ba mënuñoo ñëw ci wasifa yi Cheikh Hadj Malick ne ko mënoon nañoo ñëw rek bu ñëwoon rek bu ñu fekk Cheikhu Tidiane wutaleen ci bind yi pour xam ne taalibe Cheikh lu mu ñàkk rek wan gannaaw mbalaan wasifa moo ko woon waaw mbalaan wasifa yi gars yi bàyyi nañ ko léegi taalibe Cheikh war ngaa am fulla bu toll ne boo amee gan waxtu wii su mënta ànd ak yow wasifa ji na la xaar nga wasifa ji ba ñëw gan warulaa teeg wasifa ji waaw fii ak eggagoo foofu rek sa décision des na sawaay nañu wasifa ji wala nga ne ko xaar moom wasifa ji te ñëw ah jotaay yooyu la ñuy defaree soxna Fatou si jotaay yooyu mooy jotaay bi nga xam ne déggul Cheikh Hadj sama Cheikh Hadj Malick ñu wax bu ngeen xamoon li ci ngëneelu wasifa da ngeen daru bu fekkee jiko da ngeen raam falaw alimtu ma laha min fadlin ataytumuha hawatan lil fadl Alaaji Malick nga yaakaar loolu la wax Seydi Hadj Malick ne suñ ñaari jotaay yi lañ gañee keneen ku dul nun bil xadaratayni xabantum ahla tijaani siwaakumo ban ak ban la jotaay wasifa jotaay xadara wëlbati ko ne yéen taalibe yi wëlbati ko ne yéen taalibe ne man Alaaji Malick yàlla nag ma wërsëgalee may fekkee jotaay wasifa ak xadara yàllaahu ya rabbi farzuqna luzumahuma si xanaa boo màggatee bàyyi mu ne ilal mamaati ba baa may faatu wëlbati ko ne yéen taalibe yi fa laazimuha taqoo leen wasifa su ngeen taqoog wasifa talaazamkum day taqoog yéen xam nga wasifa boo koy def ci mbooloo du caagee nag dafa bokkut ak li nga xam ne yowmal xiyaam la ak sa bàmmeel déedéet fii ci àdduna looy dox da nga xam ne Seydina Muhammad dugal na ci loxoom ba mu sotti mais politicien sax boo ko toppee di ko tàccu bu amee dara may la ci bis bu set ngay bàkk Seydina Muhammad te munoo laaj dara yàlla mu jaar ci yow te mënut a sotti mënut a nekk moo tax Seydi Hadji Malick ne fa laazimuha taqoo leen wasifa ñu ne ko si buñ taqoog wasifa lu ñuy am mu ne su ngeen taqoog wasifa talaazamkum dana taqoog yéen ahibatanaa yéen sama soppe yi loo ciy déggee wasifakat yëpp soppe Alaaji Malick lañ ahibatanaa leen tudde yéen sama soppe yi waaw lu ñu lan la ñuy am mu ne shafaatul Mustafa intervention Seydina Muhammad mais seytaane moo nu mën dem ci jotaay ba tëna julli timis toog wasifa da ngay am kersa wala julli suba toog wasifa tëna te mooy charte bi Cheikhu Tidiane génne àdduna am ñu ne comme Cheikhu Tidiane génn na àdduna yëf yi la Cheikh waxoon ci tariqa bi kontatul doxatul parce que dundam la concerné woon waaw am na ñu waxoon loolu li mu daan wax duna Cheikh Hadji Malick na déedéet bismillah ah sëñ Abdou bismillah tafadal si ñëwal nii waaw waaw Fala na ngeen def aju màgget bismillah toogal aju màgget toogal Mansour waaw joxal sama màgget waaw ñu dalal lu baax sëriñ Abdoul Aziz Sy moomu di suñu doomu ndey di suñu doomu baay demoon màkk bay doog a ñëw nii ren soxna Farsi kooku sa mbokk la moom suñu yaay yi ñoo bokk ndey baay man nag soxna màgget ñu jógee ba Pikine ñëw kon nag Mansour gars yi yéen a ngi may dégg de est-ce que nabiyen yi est-ce que ñu ngi wasifa ji wax leen dëgg rek
est-ce que nabiyen yi ah am na ñu wasifa fii ah bu leen nax seen bopp de bu leen nax seen bopp de gars yi Mansour waaw ñu àggale tuuti Ibrahima ñu àggale rek ñu maasale te wàcc comme Mansour heure bi nga waxoon de ah xanaa kon ñu kii rek te ma si Abdou si waaw si bisimilah si kon ñu maasale te wàcc bon waaw bisimilah fadal waaw loolu nax sa bopp la xam nga lu tax marché boo xam ne ku lal jaay nga bàyyi ba laal li de 5 minutes nga ñëw kan moo perte waaw ku perte waaw yaa perte di da nga gis wax ne ba de 5 minutes mu dukki ñëw ma ne kii ku muy nax li xale yi wax koy nax xam nga xadara xaqiqa la dafa am benn aaya boo xam ne ci alxuraan benn yàlla dafa taxaw wax lii di sharia lii di xaqiqa benn bi xadara la benn bi julli jumaa la yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salaati min yawmi aljumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun kooku sharia la demal bàyyi looy def dem julli jumaa wa fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi lu ca tege tudd leen yàlla lu bari loolu boo ci génnee xadara loo fay teg yàlla mooy wax ci bisu ajjuma yàlla waxul ci guddi ajjuma bu doon wax guddi ajjuma kon alxames ji lay commencé kon alxames ji lay wax ji waaye def na min yawmil jumaa commencé action bi ci 1 heure iza nudiya min yawmil jumaa fasaw yi na nga lagg la ko ma ngi firi ila zikrillahi wazurul baya bàyyi leen li ngeen doon def nga xam ne boo ko defee am ci dara moo xam salaire la moo xam njaay la ak lu ma di doon bàyyi leen ko dem julli juma yàlla nee na soo paree bul toog ci jumaa ji di wane ne fii ajjuma tey la ajjuma demal utiloo jox sa njaboot fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi lu ci yàlla teg su ngeen paree tudd leen yàlla lu bari waaw ma ne tudd leen yàlla lu bari loolu boo ci génnee xadara loo fay teg Seexu Tijaan nag dafa dégg yàlla mu jël yëf yi nag jox njabootam mais gars yi dañ ko xeeb xadara populaire ñëppay dem mais xadara jumaa bi doo dem bala ngaa laax lekk kay wala ngaa laax jaay laax lekk ba noppi xadara populaire yaa koy organiser dem te xadara bii doo ci dem koy nax ndax sa bopp yonent bi nee na amul benn jotaay buñ toog di def xadara lu dul malaaka yërmaande yaa ngi wër gaa yi ko doon def niiru yërmaande ngi leen tiim te day sotteeku ci seen kaw yàlla di joxañ nag malaaka yi naan xoolal gaa yi di leen tiitaroo xadara boo gis noonu la Tirmisi yi moo ko solo jëlee ko ci xaakim yonent bi ne laa yaqudu qawmun yazkuruuna allaha illa xafathumul malaikatu wa xashiyathum rahmatu wa nazalat alayhim wa zakarahum allahu fi man inda yàlla di joxañ malaayka yi di leen tiitaroo yéen foofa ca xadara ba nag fa la ñuy versé nu mu tuddati faydu tijaani bi ci lay duggoo ci xol ñi nga xam ne ñoo sincère hunaalika al madadu saari ila nujaba min talaamisi déggal ndeke xadarakat yi ñooy noobulu taalibe yi ila waxul hunaalika al madadu saari ila talaamisi de ila nujaba min talaamisi la wax taalibe yi seen garmiya ñooy xadarakat yi sëñ Haadi moo ko wax de sëñ Haadi Touré ila nujaba min talaamisi min indi ibni Usmaan jóge si Alxaaji Malik xoolal sa Omar hunaalika nuuru yasqi lil xuloo bi ala qadril maratibi ku nekk li nga am ci wilaya lu néew da ngay recevoir la nga xam ne mooy sag naan ci ngoon googu capitaine bi dana naan naanuk capitaine ci ngoon ak ajuma lieutenant bi dana naan naanuk lieutenant ci xadara bi adjudant bi dana naan loon adjudant war a naan maréchal bi dana ko def général bi dana ko def ci ngoon ak ajuma parce que wilaya yi ku ne am nga ak wilaya mais grade yu bokkul moo tax mu ne hunaalika nuuru yasqi lil qulubi ala qadril maratibi ci ngoon ak ajuma lay doon hunaalika nuuru yasqi lil qulubi sawil ixlaasi wa sidqi moo tax buñ xadaraa ba pare tey normalement dañu waroon teg paanu ndox di naan ndax yuuxu yi gaa yi yuuxu waaye est-ce que parce que ngaa gis ñu xadara ba noppi teg paanu ndox sëñ Haadi Touré mu ne bul foog ne gaa yi maruñ de mar nañ mais Seexu Tijaan moo leen fekk fi ñu toogoon di xadara di nandal seen xol yi faydatu tijaan ya boo bëggee gis ko mar ba noppi mandi mooy waa ji toogoon di xadara haza waqat naa la saqyul faydi wa hiya bihi rayyaana faydu bi ñu ko doon mannal ci la mandi
fa ajab bihi rayyaana atshaana sëñ Aliou Touré mun a yéemal ma ku mar ba noppi mandi. léegi yokkal naa la 5 minutes bu ñu sëlmalee rek 5 minutes. الحمد لله الحمد لله الحمد لله